bokk na ci sabab yi tax a texe itam nag muñ waaye nag sax ca muñ ga nit mën naa tàmbali muñ waaye bu yàggee rek bu méttee mu daal di bëgg a dellu gannaaw kenn mënta am ak texe te fekk na saxoo ci ak muñ moo tax ëllëg bu ñu duggee aljanna malaaka yi bu ñuy ndokkeel waa aljanna ci muñ googu lañ leen di ndokkeele salaamun aleykum bi ma sabartum lañ leen di salaamun aleykum bi ma sabartum yéen day yal na leen yàlla dolli jàmm ci sababu muñ gi ngeen muñoon ba tax ngeen yegg si fii tey borom bi ne yaa ayyuha allazina amanu sbiru wa saabiru yéen ñi gëm yàlla muñ leen waaye nag saabiru sax leen ca muñ ga nag sax leen ca muñ ga wa raabitu wattaqullaha laallakum tuflihun ngeen di taxaw di dëgër ci fu ñu waroon a mën a jaare lislaam ngeen taxaw fu ca buntu booba kenn du jaare foofu lislaam te ngeen ragal yàlla nag ndax ngeen taxe bokk na ci sabab yi tax a texe itam nag di sàkku lépp loo xam ne moo lay tax a jege sa borom tabaraka wa taala moo lay tax a am ngërëmam ci ay jëf yu baax kenn du ne gëm naa yàlla rek daal di yaccaaral daal di bëgg a doyloo lool boo gëmee yàlla da ngay sabablu jëf yu baax yuy tax nag nga am ngërëmul yàlla borom bi ne yaa ayyuha allazina amanu taqullah wabtaqu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihun yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla te ngeen di sàkku nag lu leen jotale ci ngërëmam lu leen jotale ci ak payam ëllëg ngeen di jihaad ci aw yoonam ndax ngeen bokk yi ñuy taxe